sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi nga xamee ne Quraysh jóg nañ ci seen jëf jooju ma ngay dem nag ànd ak Abubakar Sadiq dugg ci xunt mi ñu ñëw pour seet fu mu jaar waaye fekk na yéen ndigalal yàlla jargañ doxee ni leen gannaaw rabba buntu xuntuma ñu ne fii moom bu fi jaaroon kon lënd gi daal di dañ moom la limaam Abu Saïd di wax wiqaayatu laa yaxnat min mudaafatin min ad-duru'i wa naali min al-hutami Abu Bakar ne yonent bi wallaay suñ xooloon ci seen suuf kon dañuy gis mu ne ko maa zannuka bi isnayni allahu saalisuhumaa lan moo njort ci ñaar ñoo xam ne yàlla moo leen ñetteel bul jàq rek de Abu Bakar Sadiq radiyallahu anhu xolam dal di dal ba ñu génnee Asmaawu moo nettali mu ne maa kunnaa nadri ayna tawajjaha Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoon day dañoo toog xamun fan la yonent bi dem lu mooy ñu dégg baat bu yuuxu ci kaw mag naan jasallaahu rabbu naas xayra jasaayi rafiqani ala almati ummu mabadi ma nasala bil huda fahtadat bihi faqad faas man saar rafiq muhammadi salu uxtukum an saatiha wa inaiha fa innakum wa in tasalu saati tasadi ma ngay jooro ci kaw ne yàlla na yàlla fay moom mi boroom aras nga jippay ku mu koy fay ñaari xale de ñoom wàcc nan ci kër Ummu Ma'bad ñépp ne am Muhammad dem na ba gàgg kër Ummu Ma'bad xabaar ba daal di tasaaroo yal na leen yàlla fay loolu la jinnee woy moo tax maa bu sëy ne wa taxannat bi mat yi jinnu atta atrabal ins minu saakal xinaaw moom wallaay jinne yi ñu ko doon yoxol di ko wayal ba nit ñi sax dañoo sigale di mokkal bayte nga xam ne moom lañ doon way tey moo ñu ci jotale tey yàlla leen yàlla fay salu waxtukum an saatiha wa inaiha laaj leen gàtt ba nga xam ne bii moo desoon ci gétt ga keroog ba yónnente wàccee ak Abubakar ak Abdullah ibnu Urayqit ñëw ne ko dañoo bëgg nga mën ñu gan mu ne law kaane dinaa sey maa awasukum wallaay su fekkee noonu tey am nan kon yéen am ngan gu mat rek de sallallahu alayhi wa sallam dal di xool gis benn gàtt bu lompoñ ma nga tëdd rek de mu ne waaw loolu bii gàtt moom mu ne kanaam moom dafa feebar moroom yépp dem na waaye moom mënul rek dara rek mu ne ko attaché ne lii an alibaa ndax danga ma digal ma rëtt ko mu ne ko wallaahi ñu ngi ci yàlla su fekkee mën nga ko koy jële rek nga bàyyi mu ne mu dal di indi ndab fab loxoom yu baax ya daal di koy téye gàtt ba suur ba rink loxo ya daal di kabb yonent bi daal di rat daal di sotti ci ndab rat joxaat Abubakar rat jox Abdullah ibnu Urayqit daal na saaxil qawmi axarum surban kii nàndal nit ñi moom mooy ki nga xam ne kii mooy mujj naan rek de sallallahu alayhi wa sallam daal di génn nag ànd ak ñoom dem Suraaxatu ibnu Maalik ba mu déggee way yi mu daal di xalaat li nga xam ne moom la Xuraysh sa waxoon
nekku ñu àndal Muhammad ak Abubakar ñoo xam dañoo dee wala moo xam dañoo dund dana la jox téeméeri gëléem rek de mu daal di takk gëléemam daal di fab jaaseem da leen dabi waaye ba mu jubee ma nga dégg yonent ba ngay jàng alquran ba jub ko rek mu dégg yonent bi na yaa ardu xusi suraaqa yow suuf jàppal suraaqa fas wi daal na dërëj daal di lufo mu ne man lii moom musuma dégg ku ko nettali àllab kerte dañ bii aw fas di ci lufo lii de man musuma koo gis man lii jaaxal na ma rek de mu déggaat mu ne yow buuf bayil suraaqa mu daal di dañ mu del siyaat mu jàpp ko ba téye ti tink ndigam mu ne man de lii nag moom su ma ci yàlla génnee kon danaa topp Muhammad rek de mu dégg yonent bi daal ne yow suuf su fekkee Suraaqa la wax dëgg la ci moom yàlla nga ko baal mu daal di gis rek fas wi daal di génn ba mu ñëwee mu tàllal ko loxoom dal naa ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah mu daal di dindi ci yim yore woon na ko fii baa ngay àgg loo bëgg ci gàtt yi sàmm boo ko jox mu jox la loo bëgg rek de sallallahu alayhi wa sallam xabaaba nag tasaaroo ba ñëw Makka Aboo Jaal dégg na Suraaxata Mudlij moom léegi yëbbul na mi ci lislaam mu dal ne banne Mudlijin inni axaafu safiikum Suraaxata mustaxwil li naas Muhammadi yéen giir banni Mudlij yi yéen day am ngeen ab dof ndax Suraaxata moom jàng na fere Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy tontu Abaa Hakamin wallahi law kuntu saahidan li amri jawaadi yasduqul qawaa'imu yow Abaa Hakam maa ngi gën ci yàlla ne soo gisoon keroog ba sama fas wi di narmeelu ci àllab kerte ndeng bi di lu fa te kenn mënu ko caa génnee kon day da nga xam ne Muhammad mii ku yàlla yónni rek de sallallahu alayhi wa sallam noonu la demee mu daal di jub Makka rek mu daal di jub Madina rek fekk nañ ñoom ñu ngi koy terew waxtu nekk ñu di ko seet waaye bu toogee ba yàgg rek du mën a gis ñu daal di delluwaat seen kër rek de ba jenn jëmi jamono rek benn yahud yéeg ci géléem yéeg ci kaw tàndarma seen leen ne yéen Bani Qaylata seen teraanga ja nga doon wut ma nga ne la agsi na jéebéer yaag njagamaar yaag ñoom ñépp nag ñu bokk ànd rek de ña ngi koy woyal woye taala al badru ali woy leen badru alayna min shaniyatil wada wajaba شكر علينا
noonu lan tertoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlem gaa ngay daagu xol yépp bokk sedd mu dugg Madina xol ya gën a naat Madina gi nga xam ne moom la Baay wax ne sarafta bakkata bil bayti lati sarafat wal baytu bil bayti min taa fa busraaki yow yaa gën a kowe Makka ndax yàlla def na ci yow teraanga boo xam ne ku duhul yow du ko am kër yépp nag ña nga teg seeni ndaw mu romb ab géew ay njagamaar yuuxundoo naanu jiwaari min bani najaara yaa abasa muhammadan man jaara ay waay place baa ngi nii ay waay góor gu baax gaa ngi nii kii la nit ñi bëgg kii la nit ñi gëm kenn ku nekk naan yonent bi ñëwal fii yonent bi ne xalluha fa innaha ma'mura bay leen giléem gi yàllaa ko digal te muy dox noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggee Makk ba mu duggee nag teg ñetti daaj bii daaj mu ne diggante nit ki ak yàlla bii daaj mu ne nit ki ak mbokkam bii daaj mu ne diggante jullit bi ak ku diwut jullit daaj bu njëkk ba mu ne mooy nit ki ak yàlla jëlem nga fa mu yës dafa fekk muy weeru waaye tàndarma ñaari xale yu góor ñoo ko moomoon Saalu ak Suaylu mu waxaale ci ñoom jënd ko def ko muy jàkk muy jumaa am jumaa jooja nag mun a fii la jullit yi dajee di fi ñëw ci yàlla kon mooy daahim baynal abdi wa rabbi bañ sampee jàkk ñu ne jàkk ji ne suñ ko sampee kon nu ñuy def ndax dañuy wol ngëluur ndax dañuy jaay sawara ndax dañuy tëgg tabalde ñu ne buñ taalee sawara dem ci majuus yi buñ walee ngëluur dem ci nasaraan yi buñ tëggee tabalde delluwaat ca nasaraan yi kon nag lu ñuy def benn waay buñ tuddee Abdullah ibnu Sayd
moo tëdd guddi géwant nit romb ko yore ñaari gamb mu ne ko waaye góor gi sa gamba yi rafet na jaay ma ko mu ne ko loo koy doyee mu ne dama bëgg bu ñuy julleeti ma di ci woote pour nit ñuy julli si mu ne ko kaay ma jox la loo xam ne moo gën gamba yi mooy lan mu yëkkati loxoom tekk ci ay noppam ne allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala al falah hayya ala al falah allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah waa ji na tiret ci nelawam yooyu loxo ñëw na yonent bi man day dama géwant am ku may jàngal ay baat mu ne ko waxal baat yi mu jaar ca baat yi mu ne ko Jibril moo ñëw di la jàngal ni ñuy wootee julli ah waaye téeleen ko jërëjëf jërëjëf na ñëpp sikar
وحلمك لا جعل وفعلك لا يسر يقولون إني قد علمت فذكروا بعدنا وبالله حالي معنا في المدلل لكن قبر شيخ تجاني بقلب مشكرين ومن شاء فليسمع ومن شاء فليكن لقاءه هيد وهي هيد مثل لقاء ذي المصطفى المحمود ترى سر في سره وكل يسره وما سمى إلى سر والسر له بكندية أو كنت قبل تارف تحرك من كسره ما كان ذاكنا لا إله إلا الله لا
مرم القلب والنفس صفى لي وقتي صفى لي وقتي وقد طاب لي أنصي بذكر المقفى مرم القلب والنفس كن رسول السماء فوق السماء فإنه دنا فتدلى وهو في أدرة القدس رسول السماء رسول السماء فوق السماء فإنه دنا فتدلى وهو في أدرة القدس لا سترت عن دهري بذل جنابي وصرت هرى ظهري وليس يراني تسترت عن دهري بذل جنابه فصرت هرى ظهري وليس يراني فلو تسهد النيام مع اسمه وما هدرت وهين مكان ما عرفنا مكاني تربنا على ذكر الحبيب مدامة ذكرنا لآل العبلا أن يولقى ظلم ذكرتك لا أني نسيتك لمهة ويسر ما في ذكري ذكر لساني أبرق بدا نهوى المرابي الماء باب نمران إذيان ما هو البرق يطمع أبرق بدا نهوى المرابي الماء باب نمران إذيان ما هو البرق يطمع أبرق بدا نهوى المرابه الماء بهب نمران إذيان ما هو البرق ينمى أبرق بدا نهوى المرابه الماء بهب نمران إذيان كفاني سرورا لين سوى الجن من نفات بجلبه والأسواق بنور مصطفى كفاني مكر الماكرين وكيده كفى الضر والفساد كفاني سرورا سوى الجن من نفات بجلبه والأسواق بنور مصطفى كفاني مكر الماكرين وكيده كفى الضر والفساد كفاني مكر الماكرين وكيدهم
كفى ضر والبحثاء أني والجفاء كفاني مكر الماكرين وكيده كفى ضر والبحثاء كفاني مكر الماكرين وكيدهم كفى ضر والبحثاء أني والجفاء وهل زمني ذكر الحبيب ومده عليه صلاة الله ما سارق قبا كفاني مكر الماكرين وكيده كفى ضر والبحثاء عليه صلاة الله كالقطر والأذان وكرمل والأوراق ما دام مقتفى كفاني مكر الماكرين وكيده كفى ضر والبحثاء وكالقدر والمقدار بطنا وظاهرا مدى دار يا من قاد لي كل مصطفى كفاني مكر الماكرين وكيده كفى ضر والبحثاء وكالقدر والمقدار بطنا وظاهرا مدى دهر يا من قاد لي كل مصطفى محمد عبد الله سيد خلقه وسلم عليه ورمن وصرفا كفاني مكر الماكرين وكيده كفى ضر والبحثاء تجلت له ذات المهيمن ساذجا وعين الأمى وتمسيم متن ومطببا كفاني مكر الماكرين وكيده كفى ضر والبحثاء فتممه رب كريم أحبه وأكمله إحسان ومعنى ودعفا أباه وأجاه وقرب ذاته لحضرته الألياء وأحتى ونيبا كفاني مكر الماكرين وكيده كفى ضر والبحثاء أباه وأجاه وقرب ذاته لحضرته الألياء وأحتى ونيبا كفاني مكر الماكرين وكيده كفى ضر والبحثاء فهو أول توحيد أول قابل تجلي ذات الحق زهزه رفرفا وأول موجود وأول قادم وأول مخدوم نوته وأطبا كفاني مكر الماكرين وكيده كفى ضر والبحثاء وأول مذكورين وأول ذاكرين ووافى لنا قرقا سريا مصرفا كفاني مكر الماكرين وكيده كفى ضر والبحثاء به بان سر الكائنات فآدم فنوح وإبراهيم فالكل أطبا بقارئ راين قد أتدوا رسالة من الله مهما جاء متاكبا بقارئ راين قد أتدوا رسالة من الله مهما جاء متاكبا وصلى وصام سيف وعجم مجاهدين وسكى وصاد دين والكون سقبا وصلى وصام سيف حجم مجاهد وسكى وصاد دين والكون سقبا وجاد جارا عند بدر محمد وجبريل أو ميكال في تكسبا كذلك أسرافيل يا مبارزا كذلك أسراهيل للحرب لقبا
أطعوا بسارة وناصره المولى البرايا قد كفى بخمسة أهلام أتوه بسارة وناصره المولى البرايا قد كفى أبو بكر الهلالي الإمام وسيدي أبو حفص الفاروق حبي من سفى وعثمان ذو نورين وسنو قد أتت عليهم أبو سبتين كليس مسرفا وطلحة سعد والزبير سيدهم ونجل للعوف ثم آمر من وفى فيا قبر جمال كافرين جميعهم قد أرديتم المولى بنصرة المصطفى بكسركم الأصنام جبر قلوبنا وسبتم من نار الحق أهلا وأصرفا أي الله يا رحمن يا حي وهيبي أقم به أركانا لدينك زقبا ورجي ورب البيت منك تدارك لقري وأرجو دار منك تأتبا رجائي كبير واسع دون فضله يا ربي فضلا منك لطفا تلطفا رجائي كبير واسع دون فضله يا ربي فضلا منك لطفا تلطفا رجائي كبير واسع دون فضله يا ربي فضلا منك لطفا تلطفا بقارنا لا تدور رسالة من الله محمدا فلا رهاد للعبد في خير ميله مطالب وقد جود بحر منيبا فنفلهم أسار صدق ونقدما وجايهم عند الإله وجاي من أتى بعدهم في قاف أسار مقتبا بقار دائما لا تدور رسالة من الله محمدا عليه صلاة الرب حق قدره وآله وصحبه ومن قد تأنبا صد صوقي واستياقي أنا يا سيق تلاقي صد صوقي واستياقي أنا يا سيق تلاقي صد صوقي واستياقي أنا يا شيخ تلاقي شد صوقي واستياقي أنا يا سيق تلاقي هل تطعني بالتلاقي دون تاقي بالفراقي شد صوقي واستياقي أنا يا سيق تلاقي ولتطعني بالمذاقي
جست طهوا لوساقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي أن قلبي ذو صباقي في الميادين اتجاهي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي أن قلبي ذو صباقي في ميادين ازدياقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي واتجاني قد مواقي كل حب ذي انفساقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي فلتتهلي بالتلاقي سرعة فوق المراقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي وارتقائي كالبراق راقيا فوق الطباق أنت بحر أنت ساقي أنت مروي أنت راقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي أنت بحر أنت ساقي أنت مروي أنت راقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي أنت فاني أنت باقي سوف يرضى ذو سقاقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي رؤيتكم بالمآقي سرعة دون افتراق إن دمه كير واقي من فراقي نو لاقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي إن دمه خير واقي من فراق أو لاقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي هل لدهري من وفاقي بازدياري في رفاقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي استياقي استباقي ليتكم كنتم ملاقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي وقف شاء النفاق وأسود ذو اتساقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي إن قلبي ذو احتراقي لاستياقي في تلاقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي وانفكاكي عن وساقي لاتصالي واتباقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي وصلاة وسلام فوق تهازي براقي شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي وصلاة وسلام فوق تهازي البراق ثم آل وصحابي كلهم في النفاق شد سوقي واستياقي أنا يا سيف تلاقي سعادتي فيكم ودادي واتجاهي واعتمادي سعادتي فيكم ودادي واتجاهي واعتمادي بامتدائي وذكاري واستياقي بازددادي سعادتي فيكم ودادي واتجاهي واعتمادي
واعتمادي أقم سر حسان لا ولا كيد اللآد قدم من عمة شيقي بعد تقديم الولاد سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي لست تقسى جور أدمان ولا شام المهادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي فهو ترس لمرادي مركب البان الجوادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي وهو دري وهو عصني في عدوري أو بهادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي ثم يا شيخ قريبا حقه جمع الأهادي كم كرا ماكر حبي يا إلهي للعباد سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي منك أرجو نيل قصدي بعدما نيل مرادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي كم كرا ماكر حبد يا إلهي للعباد منك أرجو نيل قصدي بعدما نيل المرادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي أنت ربي يا إلهي وقياسي أو هادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي منك أرجو نيل قصدي بعدما نيل المرادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي أنت ربي يا إلهي وقياسي أنت هادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي أنت ربي يا إلهي وقياسي أنت هادي ليس لي خيرك هون وكفاء جوادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي شاكرا معك حقا في جموعي وانفرادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي طالبا منك مرامي يا ملازي يا إمادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي لست أقوى يا إلهي باختيالي بامتدادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي أنتم ما تساءونه يكون كل بعدي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي فلتقولوا كل يكن ذا قيما رغما لهادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي وصحابي دوم قولي سادتي فيكم ودادي سادتي فيكم ودادي وارتجائي واعتمادي